auzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fu waay ma ne nekk ñoo leen di siyaar di leen ñaanal jàmm ak gudd fan wér di ko sàkk ci yéen rawatina yéen ñaaba ne ci Daaru Salaam Sifaaw. Daaru Salaam Sifaaw dana seet bu la seetalee wax la sa sarax wala wax la sa cangaay foo ma dem defi ko nga dem defi ko. tey jii nag lii dafa jëm ci wàllu ubbeekukaay wala yow mi tëju te bëgg a ubbeeku. lii nag aaya la boo xam te ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko waxan suñ borom tabaraka wa taala muy yàlla moo ko wax yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam. moo ne kon yàlla dina jàppandal say mbir jàppandal bu kawe ba mu ko waxee yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag ñun ñi nga xam ne ñëpp ay julli leen képp ko mel na nga war a mel bokk nga ca wax jooja ku melul na nga war a mel nag mënoo caa bokk. ndax nit liy première priorité wala liy première chance moo mel na war a mel bu ko dee mu neex a ñaanal am na ñoo xam naqari nañoo ñaanal de. kon aaya bi ma nga nekk ci suuratul Fath soriwute nag boo ci duggee rek muy aaya bi ngeen seen wa yansurakallaahu nasran asiisa moom ngay bind bu la neexee da nga koy bind lim bi 111 mooy tolloog xutbu mooy tolloog kaafi ba neexee bind ko 92 mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba neexee bind ko 70 mooy kun yii yëpp boo ko ci bind baax na. ñu bari nag bii la ñuy jël 70 bi fukk ak juróom-ñaar fukki muy àddadu kun ndax suñ borom moom amul lu gën a gaaw kun mooy innama amruhu isa arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. moo tax nit ñi di jël lim bi lu ci bari kun mooy kun keefu ñaar fukk la noonu 50 mooy 70 mooy kun. kon muy lim bu baax bii mooy Muhammad 92 dara gënu ko baax moom it lim bu baax la. 111 boo bëggee nekk xutbu wala nga tiim nit ñi baax na ja mooy moo tolloog 111 boo bëggee fegu ci lu mu mën a doon boole ko nga am leen di ànd ak kaaraange mooy kaaf yi. kon mi ngi noonu wa yansurakallaahu nasran asiisa moom ngay bind téeméer ak fukk ak benn wala juróom-ñeent fukk ak ñaar wala 70. boo nee ba lii jafale nag da ngay bind Fatiha aaya boo bind nga dugal ci aaya bi diggante aaya Fatiha comme bisimilah nga ne bisimilahi rahmaani rahim fii daal ne alhamdulilahi rabbil alamin point nga daal di dugal aaya bi wa yansurakallaahu nasran asiisa daal defaat arrahmaani rahim nga de point defaat wa yansurakallaahu nasran asiisa ba Fatiha ji jeex nga xam ne bu Fatiha ji jeexee da ngay am benn Fatihatul kitab ak juróom-ñaari aaya bi juróom-ñaari wa yansurakallaahu nasran asiisa kooku mooy baax na ci xéwal lool day indi xéwal day ubbi nit tamit même boo ko bindee 70 lim yooyu ñu wax tamit day ubbi nit. li ci gën nag mooy nga boole ko sungufu waswasoor lay àndal boo bëggee mu gaaw cee jëriñu lool da nga koy boole ak sunguf bu ñuy wax waswasoor moom lay àndal nga di ko sangoo juróom-ñaari fan bu jeexee nga defar ba mat juróom-ñetti ñaar muy 21 jours ci kàttan suñu borom tabaaraka wa taala ubbeeku mën na am. ñëw leen siyaar baax nag leen ñaanal jàmm di ko sàkk ci yéen asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.